ndax mas nga xam ne xorondom du nelaw mukk ndax mas nga xam ne loolu ñu yooyu lëppaalëpp am na luy tolloo fukki junni bët ak ñaar doomu aadama ciram bi yëg cafka mooy làmmiñ ndax xam nga ne lëppaalëpp ay tànkam la yëgee cafka ndax xam nga ne xorondom du ëlbatikoo lu dul wetuk ndeyjoor ndax xam nga ne ñey mën naa xam fi ndox nekk su fekkee ne mi ngi ko soree luy tolloog 3 mil maanaam à peu près 4 kilomètres ak genn wàll waaye ndax xam nga ne ñey moom su demee ba jàq ba jaaxle dafay jooy abonné leen ci sunu chaîne YouTube boobu di Wolof Fall TV te xaar ñu ci sunu 2e épisode